xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ab bataaxal bu Guy Marius Sagna bindoon ki nga xam ni moo di ministre Moustapha Maba Guirassy doon ko laaj ci ay yëf yoo xam ni da ko bind ñeel bureau da koo jënd ñeel bureau ci loolu yi ci la Guy Marius Sagna daal di bindoon ab bataaxal Moustapha Maba Guirassy ca ginnaaw ba Moustapha Maba Guirassy mi tontu woon na ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna ci yooyu lay dépense wala sax ci yooyu lay mbir waaye ci loolu nag Guy Marius Sagna dafa mel ni daal amul satisfaction ci boobu lépp tontu Moustapha Maba Guirassy daal ko koy tontu ndax Moustapha Maba Guirassy mi dafa jàppoon ni loolu yi ay détails rek la. ba dañuy continuer ñu ngi leen jaajëfal bu baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen di abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. Guy Marius Sagna li ko Moustapha li mu tontuwaat Moustapha Maba Guirassy di ko wax ni daal yow mi nga xam ne yaay ministre de l'éducation nationale ci tontu bi nga ma tontu dangaa wax benn mbir ba pare daal wax lu wute ak moom ndax daal wax nga ni ko man mi dañ maa juumloo man daal dañ maa juumloo waaye nag yow mi avoué nga ni ba tey daal dépense yi may wax moom am na maanaam jënd ngeen ko mbir yi nga xam ne moo tax may wax mu ni nag daal nga justifié wu ci achat yooyu di wax ni nag daal ay dépense la yoo xam ni dépense de fonctionnement la yoo jàpp ne sax lu normal la wala yu régulière la mu ne ko yow monsieur le ministre daal ci turu session rigoureuse bi nga xam ne moom la ñuy wax mu ni franc CFA bu ne maanaam dërëm bu ne daal dañoo war a xam kon fan la dugg waaye tamit dafa war a nekk loo xam ne lu utile lay doon maanaam daal fa muy dugg lu munta ñàkk lay doon mun nag daal da ngay revendiquer ni ndax da ngaa soxla daal lépp ñu changé ko mu nekk lu bees maanaam c'est-à-dire lépp nekk lu bees tàq mu ni ndax daal lu muntoor a ñàkk la dépense yi nga xam ne def nga ko ci ay matériel yu toll ci 650 000 ngir matériel yu ndékki rek petit déjeuner mu ne ko monsieur le ministre Sénégal bokk na ci fanweeri pays yi gën a ñàkk ci àdduna bi loolu daal la ko xamle ni ko bokk na ci fanweeri pays yi kon yi gën a ñàkk ci àdduna bi ba tey di ko xam ne ni kon ginnaaw bi nga xamee nag nga dépense yooyu ñuy wax ni ko nag maanaam mbir yi nga xam ni moom moo doon xew benn bokk yaakaar ak APR dugal réew mi ci guuta maam ci finance publique yeeg yu ni mel ba loolu sax moo tax tey ñu woote jub-jubal jubbanti monsieur le ministre dangaa war a jël li nga xam ni moo di ay priorité rawatina rationalisation bi nga xam ni moom la ñu woote le premier ministre wax ko ak le président de la république neen nag daal yaa ngi wax ni man mii li may wax ay détails la ak yooyu noonu Sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo ma fal le président de la république loolu moom ñoom ñoo koy apprécier loolu yi bokk na ci bataaxal bi nga xam ne Guy Marius Sagna daan na koy bind ginnaaw baat mu daal di waxaat ci leneen muy population yi ginnaaw bi nga xam am na yenn 9 questions yoo xam ne dañ koo bind daal koy adressé le ministre entre le 2 décembre 2024 et le 22 avril 2025 ngir lu jëm ci mbirum ay école lu ci mel ni lycée Niodior fermeture des lycées Foundiougne indemnité de direction pour les directeurs des classes des tout petits CEM de Médinatoul lycée de Pirissac Ziguinchor ouverture des lycées techniques de Ndondumadji CEM Dengeri ak yeneen yu bare bare yoo xam ne tudd na ko bañ toll ci 29 moom mii Guy Marius Sagna daan na ko cité kon ci ab bataaxalam. Assemblée nationale député yi dañ leen di convoqué ngir ñu yëkkati mbalaanum kiirlaay bu député bii di Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop wala sax Salimata Diop député yi convoqué nañ leen kon ab séance plénière alterné ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril atum 2025 bu fukki waxtu jotee communiqué bi nga xam ne kon assemblée nationale daan na koy def. Ordre du jour bi nag nar a nekk ab projet de résolution pour la constitution des commissions ad hoc chargées des statuts de la demande de levée de l'immunité parlementaire des députés Moustapha Diop et Salimata Diop comme ñaari anciens ministres yooyee ci jamonoy Macky Sall ñu ngi leen tudd ci mbirum fonds force Covid 19 altine incha allah bu ñu watandikul dinañ taxawal ab commission ad hoc ngir waajal yëkkati seen immunité parlementaire ngir mën leen yóbbu ci kanam yoon. Suspension des médias non conformes au code de la presse maam médias yi nga xam ne daal conforme wuñ kon ak code de la presse dañuy dakkal seenu nekk ginnaaw ab publication ci ab liste boo xam ne dañ koo def ngir médias yi nga xam ne reconnaître wuñ leen mu nekk nag ay ministère bi nga xam ne mooy wàllum télécommunication numérique daan nay jàll kon ci vitesse supérieure bi ci ab arrêté boo xam ne daan na koy def.
mu daté du 22 avril 2025 loolu yi daal mu daal dina koy wax moom ministre Alioune Sall mii daal na wax ni nañ dakkal immédiatement bépp division wala parution publication de contenu par les médias ñi nga xam ne nag respecté wuñu les dispositions du code de la presse mu nekk ab décision boo xam ne da koo jël ginnaaw bi nga xam ne moom ministre bii nag daal daan nay bëggoon a régulariser li nga xam ne moo di boobu lépp secteur ba ñu bari sax daal di bindu woon waaye moom mii am ñoo xam ne nag daan lañ leen validé woon ci plateforme boobu yi nga xam ne bindu woon nañ ca am ñoo xam ne tamit kenn validé wuñ leen woon kon ci jamono boobee kon moom ministre bi daal di nay bind daal di xam le ni loolu yi kon daal dañuy commencé nag daal di koy jëmmal ba képp koo xam ne rek jàpp na ni jaaroo ci yoon ñu daal di tëj sa groupe de presse bi nga xam ne moom nga yor. Aïssatou Diop Fall di kenn ci ñoo ñi daal di jiite Prod ADF wala sax telam bu tudd Public SN TV moom mi daan nañ koy woowoon ngir daal koy notifier lu ni mel waaye ci ginnaaw ba nag ba mu wuyoo ci kanam yoon ba mu génnee ci micro yi RFM ak li nga xam ne moo di Feeling Dakar ak Public SN bi nga xam ne moo ko moom Aïssatou mi daal xam la ni ne ak jaay doole la waaye tëj seenam képp nañu bëgg xam la ni lépp loo xam ne nag laaj nañ ko daal ci ay document moom mii daal na koy remplir daal di def lépp loo xam ne laaj nañ ko te it moom mii jàpp na ni ci yoon la nekk waaye dañ koo bëgg a jaay doole rek ba tax sax mu ni moom mii altine bu jotee dina ànd ak avocat am dem ca cour suprême ngir nag daal di fay sàqu li nga xam ne kon moo di ay droit am waaye yemul ci loolu yi moom soxna si di Aïssatou Diop Fall daan nay xam ne ni kon dafay continuer nag di wéyal ay activité maanaam daal kon ay activité moom du ko dakkal benn yoon dafay continuer rek di ko wéyal ba booba maanaam daal kon da koy wéyal ba keroog muy dem ci cour suprême ngir mën faa jël li nga xam ne moo di ay dëggam. Demba Ngom frère de Farba Ngom bu maire bu Agnam ak Aziz Kane ñoom ñi nag daal seeni mbir altine dina leer ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu am ab retour de parquet ñu daal leen di defeere vendredi bi ñu wees ci division des investigations criminelles DIC ci mbirum délégation ci ginnaaw bi nga xam délégation judiciaire relative à une enquête sur des transactions suspectes portant sur 125 milliards de francs CFA révélé par la cellule nationale de traitement des informations financières CENTIF ci enquête préliminaire bi nag l'observateur daan nay wax ni Demba Ngom mii daan nay jéem justifier mbir mi nga xam ne moo tax ñu jàpp ko muy 100 millions yu ñu fekk ci moom ci ab coffre-fort ci këram ginnaaw bi ñu doon amal ab perquisition foofee ca DIC aux Almadies fa la këram nekkoon bi mu jàkkaarloo enquêteur yi nag daal moom mii nee na xaalis boobee mu yoroon daal laalewul dara ak frère am di Farba Ngom moom mi kon loolu daal di xamle moom Demba Ngom mii nag daal daan nay présenté ay documents ak ay relevé de compte ak yeneen document bancaire ngir wane ni nag daal li muy wax dëgg la moom mii nag expliqué na ni commencé na ay activités commerciales am ci sous-région bi depuis vers les années 1990 di jaay li ñuy wax diw ca Burkina Faso ak électroménager en Côte d'Ivoire ak ay pesticides et insecticides au Gabon moom Demba Ngom mii nag daal daan nay déclaré nag mi ñëw Dakar le 26 février 2025 ngir assister frère am bi di Farba Ngom ngir jàpp ni daal dina am lu ñuy wax ab liberté provisoire ginnaaw bi nga xamee ni daan nay wax ni nag day verser li ñuy wax ab caution. waaye nag explication bi yooyee daal convaincre benn yoon enquêteurs yi ñoom ñi ko daan nañ continuer seen ay investigation daal di interpeller ki nga xam ne ko moo di Abdou Aziz Kane aussi moom mi nga xam ne jàmm dafa impliqué ci boobu la mbir coffre-fort ba fa nekkoon 100 millions de francs CFA moom moo ci nekkoon kon daan nañ koy sele loolu yi loolu observateur daal di xam ne ministre bi nga xam ne dafa bokk ci liste rouge bu parquet ñu koy topp ci session fonds Covid 19 mu nekk ex ministre Sophie Galadima moom mi ñu koy tudd nag ci mbirum milliard ak centre boo xam ne daal centre fantôme la ca Kédougou information bi nga xam ni Libération moom moo ko daal di xamle par Alassane Diao nekk ancien jëlee ko Alassane Diao nekk ancien directeur de l'administration générale et de l'équipement d'âge du ministère des mines moom it daal daanay def ay révélation ci mbirum enquête boobu sur la gestion des fonds Covid 19 loolu kon moo tax ministre boobee daal di Aïssatou Sophie Galadima daa di nekk ci guuta déclaration yi nga xam daal daan na koy def nee na moom mi dafa ordonné woon ngir ñu utiliser lu toll ci 1 milliard de francs CFA ngir ay projet yu bari yoo xam ne nag tabax ab centre gravimétrique à Kédougou ci la bokk projet boo xam ne nag ginnaaw bi ñu encaissé wala bi ñu décaissé lenn ca xaalis ba daal ba tey projet ba moom gisuñu ko malgré jël nañ lenn ci fonds yi
mu nekk nag ay révélation yoo xam ne loolu yi daal moo tax ko ministre boobee bokk ci liste rouge bu parquet bii ginnaaw bi ñu sàkkoo sax ñu daal di koy def lu ñuy wax mise en accusation même source bi moom moo xamle lu ni mel ko ministre boobee sàkkoo nañu daal koy def mise en accusation. beneen ancien ministre bi nga xam ne moom yàggu fi waaye yàq na fi lu baree bari du kenn ku dul Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye mii ñu ngi koy toppee ci mbirum bien immobilier de l'État. Le monde s'effondre sur l'ancien ministre Mbaye Ndiaye loolu la journal yu bind. ginnaaw bi nga xam ne régime bu bees bi daal dinañ ñëw daal di continuer seen ay opération de récupération des patrimoines bâtis de l'État maanaam daal di nanguwaat kon bërëb yi nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko moom. bërëb ba nga xam ne ancien ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye daan na fay dëkkoon moom mi bokk na ci moom nag ñu ngi koy woo mu war a wuyu ji ginnaaw bi nga xamee ni jàpp na ni maison boobee mu yoroon daal kër googee da koo bàyyi maanaam da koo yàq ba mu yàq yaxeet rek doo koo delloo. projet bi dinañ ko tëj le 22 mai bi ñu dëgmal deuxième chambre bu tribunal correctionnel bu Dakar fa lay xewee. parquet bi daan nay lancer des poursuites kon ginnaaw ab plainte boo xam ne ki ko déposé mooy société nationale de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État di SOCEPA. L'Observateur moom moo ko daal di xamle neen nag daal li ñuy giiñ Mbaye Ndiaye mooy dafa dégg yàq kër gi ba mu yàqu yaxeet ab villa de fonction la woon boo xam ni bu njëkk ba dañ koo réserver woon ñi nga xam ne ñoo di policier yu réew mi loolu nag daal lam ca yàq tollu na ci juróom fukki millions. depuis alternance bu pouvoir bi ba tey nag ñu ngi commencé kon di def opération bu am solo di nangu bërëb yi nga xam ne jàpp na ni état moom moo ko moom ba tey conclusion boobu la mbir daal audit yi nag tàddewul benn yoon ngir daal di incriminer ancien haut responsable boobee di Mbaye Ndiaye ci mbir mi nga xam moom lañ koy tuddee moom mii nag daal kon di Mbaye Ndiaye nga xam ni nekkoon na fi ministre ci weeru octobre 2012 ba jàpp mars 2012 ci jamonoy Macky Sall. ngeen jéggal ma ci njumte bi ci weeru mars 2012 jàpp octobre 2012 moom mii ci la fi nekkoon ministre moo nam yàggu fi waaye yàq na fi kuy wutu Moustapha Niasse ca AFP loolu yi dinañ ko tànn alliance des forces de progrès AFP daal nañuy war a def nag ab tournant historique ngir tànn beneen njiit bu yees ci atum 2025 bi loolu nar a nekk 3e congrès bu parti bi ñu créé ko depuis 1999 ki ko créé woon di Moustapha Niasse ñoom ñi kon dinañ tànn seen secrétaire général bu bees mu nekk nag ab choix crucial boo xam ne dina marqué début wu beneen étape bu yees ci seen wàllum politique wala sax ci politique ci réewum Sénégal depuis ñu créé ko ba tey nag moom AFP yi daal nay am nag ab poids bu am solo lool ci li nga xam ni moo de ci wàllum débat nationaux yi maam daal ci débat yi nga xam ne koy amal ci réew mi ci wàllum politique ak yu ni mel. mu nekkoon nag amoon sax ab moment décisif lool ci wàllum politique maanaam daal mën nañu wax ne kon AFP amoon na fi jamono waaye nag turu leader boobee kon dinañ ko xam ginnaaw assises yi nga xam ni war nañ koo amal muy ay waxtaan. dañuy ñëw ci papa yi ki nga xam ni ab mercenaire sénégalais lañ ko tiitree ñu teg ko loxo ca Ukraine moom mii daal papaam daal nay wax kañ la ko gëj a dégg. Malick Diop la yoo di ab jeune étudiant sénégalais nekk originaire di Koungheul ñu daal di koy capturé ca Ukraine moom jamono ji daal nay nekkoon ab mercenaire ca boobu lépp dëkk ginnaaw bi nga xam ne daal nay am baccalauréat ci lañ ko orienté ca faculté de droit bu nekk ca université de Bambey ca ginnaaw ba mu daal di décroché ab bourse ngir wéyal am njàngam ca Russie waaye nag papaam biñ ko interrogé daal mi ngi xam ni Malick waxoon na ko projet bi mu am ngir dem ca armée russe boobee. nee na bis daf ma woo ngir wax man nag daal dafay intégrer l'armée nee na bi ma ko waxee nag daal ni ma day dem Ukraine daan nañ déggante lu bare bare ginnaaw ba daanaka sax bis bu ne waaye bi ma toogee lu yàgg daal dégguma ko nag ci laa xam ni bu moytuwul rek mbir daal nay xew ba ma nga ci ay jafe-jafe. ba tey président bi nga xam ni mooy président de l'amicale des étudiants sénégalais en Russie Malick Diop mi daal nee na du woon moom képp moo fa demoon waaye nag du ab cas isolé maanaam daal am na yeneen étudiant yoo xam ne ñoom ñii daal nañuy dem ca militaire yi daal ngir xeexi kon ndax nag dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu koppar. ci loolu yi nag daal moom mi ngi sàkk kon ci état bu Sénégal mu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ay jàngkat lañ jóge ci réew mi dem ci bitim réew bala ñuy ñëwaat ci politique dañuy ñëw ci lu ndaw rek artiste bii di mu yaa gisee convoqué nañ ko ci division spéciale de cybersécurité moom mii kon Mame Matar Gueye moom moo ko yóbbu ca yoon
ginnaaw bi nga xamee nag daal dafa wax ni moom mi yaa gisee day def li ñuy wax pornographie verbale yaa gis daal na dugg la wax ci ab concert bu mu doon def Mame Matar yóbbu ko ca yoon ginnaaw ba génnaan na ci ab sorte solaat ab yére bind ci maatay te naan dugg lay bañ a dégg gars yi di yuuxu naan par la force dina ko dégg loolu ji def na ko ci ab concert ca bitim réew kon moom mi yaa gisee daan nañ koy wóoru war naa wuyu ji jàpp nañ ni kàddu yooyu daal c'est des propos yoo xam ni dafa àndul ak li ñuy wax bonne mœurs loolu yi moo tax ñu daal di koy wóolu responsable moral bu Jamra bii daal jàpp na ni kon pornographie verbale la mi yaa gisee doon def Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moom mii dañ koy tudd ci mbirum projet de bracelet électronique bi nga xam ni moom moo ko porté woon ñuy wax ni corruption yu ni mel nee na musul am corruption surfacturation musie am daan nañ indi ay leeral ci 6 milliards yi nga xam ni def nañ ko ci 1000 bracelet yi nee na 6 milliards yooyu presque 2 milliards 500 rek lañ def ci bracelet yi parce que bracelet yi wax na tamit bu ci nekk ñaata lay jar muy à peu près 2,5 millions le bracelet yi di jar wax na ni la ci des kon ci service lañ ko def muy technologie beeg yu ni mel ak ñu doon defal ay formation nangam sangam daan na ci indi ay leeral wax projet bi nga xam ne waroon na toll ci 8000 mètres carrés ñu waroon utiliser li ñuy wax datation wala sax dation en paiement la wax ni moom la ñu waroon def ginnaaw études yi nga xam ne def nañ ko neen loolu yi ci droit dation en paiement la ñu waroon def neen ñu waroon koo tabax mu tolloon ci 600 millions de francs CFA ginnaaw bi Ismaïla Madior Fall daan nay indi ay leeral ci ki nga xam ne moom lañ joxoon projet bi ak 50 millions yi nga xam ne jox na ma ko gracieusement yaakaar naa noonu la ko waxee ma delloo ko diplomatiquement ma ne ko loolu daal neexul la def lool Ismaïla Madior Fall kon daan na ci indi ay leeral ci boobu leen mbir ci koppar yaak nañ ko joxeek nañ ko delloog moom mi kon mi nga xam ne daal yoonam nekkutoon ci yooyu lay mbir defu ci dara loo xam ni luñ ko ci mën a tuddee la